salaamaaleykum Madiambal naa def Njaañ naka yi tey naka coono yi naka njaboot bi naka ñaawaay bi astafurlah maa ngi tuub sax ci ñaawaay gi mu wax Madiambal am nga 2 minutes ma xas li ba nga ràpp am nga waaw góor Madiambal damaa déglu sa wax ji nga mel na ko wax ba ne dangaa mosoon bi élection 2019 yi jeexee dangaa dem seeti Sëñ Bass Abdou Khadre mel na lu ko wax na daal bi élection yi jàlle Ousmane Sonko moo jël 3e te buñ def loo ba élection yi di ñëwaat ba mu jël góor gi li muy njëkk a nërmeel mooy diine l'islam gi nga xam ne moom la murit gi di woote façon l'islam gi murit gi di woote ci sama analyse bu personnel bu sell bi ma def ma jàngat ci sa wax ji daa amee ñaari yoon insolence maanaam dafa ñàkki teggi na ñaari yoon ci ñaari angle xam naa ne Sëñ Bass peut-être dina jot ci vidéo bi mais bu fekkee ne bàyyi woon xel ci ni nga doon waxee ak moom maa koy fàttali ñaari ñàkki teggin gi nga ñàkki teggin jëmale ko ci yoonu murit benn bi mooy da nga ne Sëñ Bass yaa ko wax xam naa même gëm naa ne sax du dëgg ndax yow moom musuma laa xam ci wax dëgg mais dang benn bi njëkk mooy da nga ne Sëñ Bass yoonu murit gi façon diine bi ñuy woote bu Ousmane Sonko nekkee président moom lay njëkk a nërmeel ma la doon da laaj di ko laajaale Sëñ Bass ndax dangaa xam ci yoonu murit gi ñuy woote beneen façon diine bu bokkut ak bu fi Seydina Mohamed teg bi nga xam ne ci lañ tënku ci ngiru Maam Malick ci yoonu l'islam moom bu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la yàlla suñu borom yónni ci jaam yi ndax dangaa xam kon dangaa bëgg wax ne yow murit gi dañoo woote beneen façon diine gu wuutee gi fi Seydina Mohamed tëral loolu nga wax Sëñ Bass Abdou Khadre xaw ma ndax ànd na ci ak yow ou pas xaw ma na ban réaction la ci am d'accord te même diine googu murit gi woote moom gi ku tedd ki woote moom la Ousmane Sonko woote ma ngay julliloo ay soxnaam ak njabootam ma leen di woorloo di leen sàkkuloo asaka di dem Màkka aussi di muurloo ay soxnaam bu fekkee ne dangaa gis ci téere ku tedd ki kefeen yoon gu mu fi woote beneen diine bu wuuteeg l'islam nga wax ñu ko te bëgg nañ tamit Sëñ Bass leeral ñu ci côté ba ak réaction bi mu am beneen affaire bi ci des mooy xam naa ne bu fekkee ne Sëñ Bass moom est-ce que Sëñ Bass ngi woon ba ngay wax ma nga fa woon nekk fa woon ndax xam naa Sëñ Bass moom na baal ma ci kàddu yi mais yaboowul ku tedd ki yaboo xam ne li ku tedd ki liggéey lépp ba xeex mettee tubaab yi ëppoon ay pexe ëppoon yi ngàndaay ëppoon sañ-sañ ca la taxaw ñàkk yoonam yi ba ñàkk ba tey jii ku nekk sañee taxaw naan murid la bu fekkee ne mel Ousmane Sonko moo nar a ñëw nërmeel loolu mu nar a yombee noonu ci moom ni nga ko waxee kon ma xam ne Sëñ Bass sous-estimé na liggéeyu Cheikhul Khadim surestimé na Ousmane Sonko donc sa wax ji ma jàngati ñaari insolence yoo xam ne bëgg naa Sëñ Bass jot ci ba xam ne li nga doon wax ak moom nekkul woon waxi ñaax wala waxi nit ku baax mais waxi ku ñàkki teggin dëgg la woon ku ñàkki teggin nga yow Madiambal ku ñàkki teggin nga benn bi ci des mooy wax accusé nga fi ne murit yi ñun dañoo woote beneen diine bu dul l'islam beneen diine bu bokk ci Ousmane Sonko woote ndax Ousmane Sonko l'islam la woote këram boo fa demee ñëpp murit day jàng alxuraan gis nga ko li muy wax ci alxuraan day jàng xasaayit day julli day wóor day aji Màkka day sàkk sax beneen bi ci des mooy nasaxal nga sous-estimé nga liggéeyu Cheikhul Khadim ndax boo demee ba yaakaar ne Ousmane Sonko sañ naa ñëw ci réew mi di nërmeel yoonu murit te tubaab yi ëppoon koy pexe foofu ëppoon ñuy ngàndaay foofu ëppoon ñu sañ-sañ ca booba jamono mënuñu ko woon nga jàpp ne Ousmane Sonko mën na ko ça veut dire que insolence nga dame nga wane ci yoonu murit bi dangaa xas yoonu murit dangaa sous-estimé liggéeyu Cheikhul Khadim te bu fekkee ne ba nga koy wax Sëñ Bass Abdou Khadre ma nga fa woon mu ànd ci yow deful benn réaction bu lay wax jógal dem sa yoon fii amoo loo fi wax kon ma xam ne Sëñ Bass Abdou Khadre am na expliqué war nañu tax expliqué ñu ñun lu tax mu nangu loolu noonu ngay wax ju mel noonu ci kanam macha allah.